alors salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax a baax tey bi may parcourir la une des journaux dama ci tombé sur la une de l'Observateur nga xam ne ça va attirer sama attention. Alors on y voit en gros plan l'ancien ministre donc des transports mais aussi yoroon na hydraulique et actuel maire de Saint-Louis muy Mansour Faye nekk goro aussi ki nga xamante ne moom mooy l'ancien chef de l'État le président Macky Sall ñu bind Mansour Faye face à la justice, je n'ai peur de rien. Il peut fouiller, fouiner, cela me laisse indifférent. Les 200 hectares de diamants, ma sœur Mariam Faye et moi, le président et son premier ministre trompent le peuple, tôt ou tard, ça explosera. Donc voilà ce qui est inscrit. Mais ce qui est intéressant, moi, je n'ai peur de rien. Alors j'ai dit tout simplement que monsieur le ministre, pourquoi auriez-vous peur? Si vous n'avez absolument rien à vous reprocher, vous n'avez aucune raison d'avoir peur. Parce que là, avec la justice qu'on a actuellement, donc dans ce régime du président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko, c'est une justice qui inaugure l'ère du jubal et du jubanti. Bankal sa loxo gis nga justice bi duñ la tooñ benn ñaar duñ la sosal ñett duñ la jaay doole ñeent ba pare tëj la loolu moom bu yeboo na sa xel dal bu fekkente ni lépp luñ la mës a dénk muy un département ministériel nga nekk administrateur de crédit su fekkente ni tu as fait une gestion orthodoxe des deniers publics, vous n'avez aucune raison d'avoir peur. Parce que cette justice-là, ce n'est pas une justice aux ordres. Ils ont les coups de franche, ils sont libres dans les actions qu'ils mènent. Donc, nasa xel dal bu fekkente ne defuloo dara kenn du la topp dara buñ la wooyee it laaj la nga joxe ay preuves yu leer da nga ñibbiwaat tranquillement sa kër parce que loolu nag mooy li fi ne c'est la justice actuelle. C'est pas la justice des vainqueurs. Il y aura pas de chasse aux sorcières, mais on veut tout simplement mettre dans ce pays une justice équitable boo xamante ne elle est là pour tout le monde. Donc monsieur le ministre, vous n'avez aucune raison d'avoir peur. Donc sur ce plan-là, vraiment vous pouvez dormir tranquille. Léegi nag si par extraordinaire su fekkente ne nag woo nañ la ba nga def de grâce état d'esprit bi nga yor na nga ko dëggal comme ni ñu koy waxee na nga dëggal sa bopp. Il ne faut pas convoquer la politique parce que bari na tey ay leaders politiques yoo xamante ne quand ils ont maille à partir avec la justice boo leen laale rek ñu ne donc règlement de compte là c'est tout à fait politique. Lii nag nekkul politique nekkul dara c'est juste un exercice boo xamante ne très normal quand on gère des deniers publics. Au bout du compte bu jeexee da nga war a ñëw rendre compte bu fekkente ne sa gestion baax na tu n'as absolument rien à te reprocher. Justice gis ne également amul dara lu mu lay reprocher, eh bien da ngay ñibbi tranquillement sa kër. dañu xam ne daal comme lépp li nga xamante ni soxla woon nañ ko pour juger les dignitaires yi nga xamante ni les autres juridictions ne pouvaient pas le faire. Donc avec cette haute cour de justice, tous les ministres yi nga xamante ni ils vont être convoqués, ils vont être confrontés en fonction de leur gestion. S'ils n'ont absolument rien fait d'illégal, alors kenn du leen sosal kenn du leen waxal lenn loo xamante ni wax dëgg yàlla dëppwul ak yoon dina ñibbi tranquillement ci sa biir seen biir njaboot. Lii mooy illa bi.